xoolal defal ni arrêté bi tànk xale yow gis nga su la policier yi gisul woon dañ lay rey comme ni ñuy reyee xale yi dañ lay reyee kii daw kay kii on li ko ko do di bare xoolal defal ni arrêté bi tànk xale yow gis nga su la policier yi gisul woon dañ lay rey comme ni ñuy reyee xale yi dañ lay reyee kii daw kay kii on li ko ko do di bare xoolal defal ni arrêté bi tànk xale yow gis nga su la policier yi gisul woon dañ lay rey comme ni ñuy reyee xale yi dañ lay reyee kii daw kay kii on li ko ko do di bare